أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi ñëw ak yéen tey ci suñu bindu Laxdari yu tey nekk suñu bindu fukk ak juróom-ñeenteel ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Mamadou Diagne ñaan ngeen continuer di abonné di partager rek faslun tey nag borom téere bi dafay wax ci lu aju ci sangu farata moom lay tàmbali mu ne yajibu dina war alxuslu sangu farata min thalathati ashyaa ngir ñetti mbir maanaam ñetti mbir dong mooy waral sangu farata du ñeent njëkk mooy aljanabati janaba day waral sangu farata dina la leeralal lan mooy janaba ci kanam wal xaydi ak deretu reegal bu daggee day waral sangu farata dana ko jàng ca kanam moom wan nifaasi ak deretu njureel wolof di ko wax gësin moom it dinay waral sangu farata bu daggee ñett yi rek mooy waral sangu farata mu ne fal janaabatu janaaba nag moom lay commencé di la ko leeralal xismaani ñaari xaaj la ahaduhuma benn ba mooy xurujul mani yi mooy génnuk mani yu bi laddatin ci bànneex kon nga déggee ci ne naqar bu génnee mani yu ba du waral sangu farata ku jiit fettoon tey mu tuur mani yu boobu du waral sangu farata waaye nag day yàq njàpp kon mani yu bu génnee te bànneex a ko génne bànneex boo xamee ni mu'taadatin bu ñu baaxoo xam ne mën naa génne mani yu kon tey bu fekkoon ne waa ji dafa yore benn taab mu koy xasan noonu muy neex bànneex boobu bu génnee mani yu loola du waral sangu farat waaye nag day waral jàpp parce que bànneex boobu nag xamuñ ko woon ci génne mani yu fii naw min moo xam ci nelaw la génnee aw yaqazatin walla ci yeewu la génnee ñàkk nelaw bu fekkee bii génnee ci nelaw nag bànneex du ci charte bu fekkoon nit ki dafa yeewu gis ne génnee na mani yu day dem sangu ji farat moo xam ba muy génn yëg na ci bànneex walla yëgu ci bànneex waaw bu fekkee nag bi nga xamee ne nelawoo nag lan la ciy sartal bànneex bi jimaa'in moo xam ci jotee la génnee muy sëy aw xayrihi walla ci leneen lu dul sëy la génnee comme lu ci mel ni ki nit ki di fo ci awraam ba mëni yu génn ca mëni yu boobu bu génnee te bànneex génne ko day waral sangu farata wasaani ñaareelu xaaju janaba ba maghibul xashafati mooy fàddug bopp zakara fil farji ci pëy ku góor awraam bopp bu duggee ci pëy rekk sangu farata war na moo xam mëni yu génn na walla génnut pëy rekk la wax nag moo xam pëyub doomu aadama la walla pëyub bàyyi ba la moo xam ci buntub kanam bi la walla buntub ginnaaw bi la ndax farji day firi loolu lépp bu mu ci mën a am sangu farata war na ko ci ku góor ki war na ci ki mu dugg ci pëyam moo xam jigéen la moo xam góor la maadallah bu ko defee kon ñaar yi mooy li nga xamee ne nii moom la ñuy wax janaba ñaar yi bu ci am rek nit ki xam na ne am na janaba waaye nag sangu farata ci ñaar ñi muy war mooy ñaar ñoo xamee ne nii majeur nañ ku góor ki ku jigéen ki bu fekkee ne ñaari gone la te toll fu mu ne ni diggalee ñu julli ci dañ koo sopp ci ñoom rek ñu sangu ci farata bu fekkee ku góor la ku majeur ak xale bu ndaw bu majeuragul boobaa ku góor ki sangu farata daf ko war waaye xale bi nag dañ ko sopp ci moom bu fekkee nag xale bu góor la ak mag mu jigéen
bu boobaa xale ba sangu farata waru ko, mag mu jigéen ma it sangu farata waru ko bu fekkee ne génnewul mëniyu. bu génnee mëniyu nag day sangu farata. bu fekkee mëniyu jigéen nag sartaluñ ci nag génn, ndax dañ ne li ëpp duy génn waaye dafay delluwaat ci biir raximu bi. buy génn nag dina ko sentir, kon bu ko sentiree rek sangu farata daf koy war. bu ko defee mbokk yi fii la ñuy wax ak yéen. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.